xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñuy am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës lii di nouvelle bu neex ci xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir ndax ji nit ki démb foofee ca Diamniadio ministre bi yor wàllum hydraulique ak assainissement fii ci réewum Sénégal di Cheikh Tidiane Dièye signé na ak entreprise yi nga xam ne ñoo war a yóbbu ndoxum Lac de Guiers ma foofee ca diwaanu Touba Mbacké waaye itam nar cee ànd ak ay entreprise yoo xam ne nag yu man lool liggéey boobule waaye itam fas yéene ko yóbbu ca diwaanu Touba Mbacké loolee nag yàgg naa nekk mbébétub kile di xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir foofee ca diwaanu Touba moom daal la mu bëggoon moo di ñi nga xam ne ñooy yeewoo ca diwaanu Touba Mbacké ñuy naan ci ndoxum Lac de Guiers mi ginnaaw bu noppee ci la nga xam ne moom moo di université Cheikh Ahmadou Bamba ba muy defar ca diwaanu Touba Mbacké ci noone nag la ko gouvernement bu yees bi feelu waaye itam fas yéene koo jàppale ci liggéey boobee nga xam ne nag bëggaloon na ko ci diwaanu Touba kon nag mën nañoo jàpp ne boobu lépp liggéey yemb na ndax ministre bi yor wàllum hydraulique ak assainissement daal dinay signé ak entreprise yi nga xam ne ñoo fas yéene yóbbu ndox moomile ca diwaanu Touba waaye itam ministre bi bëgg na bépp dëkk boo xam ne ndox mi war na faa romb rek maanaam ñëw ci diwaanu Touba ñooñee am ndox ba mu doy sëkk waaye itam am ndox mu sell lool man cee sangu teg ci itam man cee naan di ci fóot bile projet nag mën nañoo wax ne bokk na ci projet yi nga xam ne gouvernement bu yees bile samp na ko waaye itam mu nekk loo xam ne bis bu ñu ko réussiree maanaam deseelatuñu askanu Touba dara waaye itam saafara li nga xam ne nag moom moo di inondation yi nga xam ne askanu Touba sag nawet dañu koy daal di dund kon nag lii di nouvelle bu neex ci ki nga xam ne moom moo di xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir gouvernement bu yees bile di Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre bu Sénégal Cheikh Tidiane Dièye fas yéene ànd ak entreprise yi defar li nga xam ne nag moom moo di diwaanu Touba indil leen ndoxum Lac de Guiers waaye itam saafaraal leen li nga xam ne moom moo di wàllum inondation yi nga xam ne chaque nawet da leen di sonal fii ci diwaanu Touba Mbacké